digalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalifa Seex Mustafaa al Karim sëriñ Seex Mbàkke Madina jëwriñu Daaru Xuddoos kilifteefu sëriñ Mustafaa Mbàkke Mohamed sëriñ Baara Njaay xalif Seex Masamba Ummi Njaay njabootuk Seex Masamba Ummi Njaay fédération Seex Masamba Ummi Njaay di leen fàttali màggalug Daaru Xuddoos bis ba sun borom tànnee dëkkaali Xaadimu Rasuul atum 1927 Seex Mamadu Mustafaa al Karim andi ko ci dëkk bu tedd bii di Touba wooteel ko màggal gi dimanche bëccëgu fukki fan ak juróom ñeent guddik ñaar fukki fan juróom benn fan ci weeru août 2023 Touba Daaru Njaay kër Seex Masamba Ummi Njaay bis ba nag fas nañu yéene ku ca defal ca ay ñaan sëriñ Ahmadou Ndiaye Mam Bamba fédération bi nag ni ngi soññum ci jàngum alquranul karim xasida salaatu ala nabi ak i bernde def ko addiyee sëriñ Touba Seex Masamba Ummi Ndiaye ak sëriñ Ahmadou Ndiaye Mam Bamba bu diggal waxtaanu diine ak njàngum xasida jiitul sëriñ Mam Góor Ñang bu tëyi bu ñu noddee fajar ñaan yëwi leen fédération bi nag mi ngi soññi section yi ak sous section yi ak daayira yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu farlu ca addiya ya fonk ko te dal di koy indi bis ba sëriñ Bamba waajee ngir fanaani këram ñaar fukki guddi ci weeru tam xarit ca la dem rangoo nga nee li boroomam ay ngërëm ak yiw rasulullah di ko teeroog sax ba yépp taxaw guddi ga Seex Mustafaa ne aji gëm du ca dem tàggoo ki bàkkaar ñu faj ajoom ya far ko gërëm guddi ga Seex Mustafaa ne ku ko xam du nelaw ku ko dundal am ngërëm am barke cër yu ñu naw guddi ga berndeeg durus Xuraan xasiida sikar la ñuy fanaane ca waxtu gee ba noddu fajar la qualité fait la différence.